baax di sant suñu borom di wax ne li Serigne Mouhamadul Mountakha di wax ci Cheikh Ahmad Bamba ne biñ ko gisee ba bi ñu ko noppee gis ci boromam rek la nekk kàddu yooyu la ñuy seedeel sëñ Abdourahmane biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boromam rek la nekk donc loolu moom la ñuy njëkk mooy kàddu yu njëkk yi beneen bi mooy di sant suñu borom ci bokk ak moom jamono ndax xëy na dinañ ko nettali ñuy ñëw waaye ñoom dinañ ñu ñëwee ndax ñun li ñu bokk ak moom jamono waaye li ma gëm mooy génération bu ñëwati di nga gën a jëriñu ci moom ndax liggéey bi mu liggéeyal suñu borom liggéey bi mu liggéeyal yonent bi salaatu wasalaam liggéey bi mu liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba liggéey bi mu liggéeyal borom daaru liggéeyal ko sëñ Abdou Khoudous te loolu mooy li mu def ci xam-xam ak tasaare xam-xam ak liggéeyal ko Cheikh Ahmad Bamba ci lu mënul woon a jot lu ñu mënul woon a jot mu fexe bañ jàppandal ko jaarale ko ci technologie yi donc ñun dañ ko amal njukkal bu wér a wér a wér ñun nag ñu xamoon ko personnellement ndax deful fukki fan rek ñu amoon suma maam bu ñu doon indi fii di ko taxawu man ma ñëwoon ci keroog gisee nañ waxtaan nañ waaw ba saafonte nañ lu bëri keroog kon dañuy sant suñu borom ci xam gi ñu ko xamoon ak dund gi ñu dund ak moom ak tawféex gi sunu borom defal ñu mu nekk africain nekk sénégalais bokk ci yoonu murit loolu dañ ciy sant sunu borom bu wér a wér donc di ñaan sunu borom mu taas ñu ci barkeem yokku leeram gën a teg loxoom ci njabootam te ndax ndono la fi bàyyi ndono lu am solo waaye ku gis njabootam tey sa xel war naa dal xam ne nit lu mu doon mu dëgër waaye ñoom wax dëgg yàlla sëñ Abdourahmane la mu daan def ci ay jàmbur ku gis njabootu boppam xam ne def na ko ci ñoom te mooy sàmm mooy baax mooy bëgg lu baax mooy yërmande mooy bëgg nit ñi ndax yonent bi salaatu wasalaam lenn rek lañ koy donnoo mu yërmande te loolu feeñ na ci sëñ Abdourahmane waaye feeñ na ci njabootam maa ngi leen di gërëm baax di leen sant. bal ngaa coupé moo laaj leen rek daa ko mel ni sëñ Abdourahmane boo ko ñàkkee perte bu rëy la mu nekkoon koo xam ni ndaw ñu dañ doon jari ci moom kon ku mel noonu bu ñu dëddoo ban message ngay lancé ci la jeunesse ndax lu am solo itam la. waaye dem na waaye mel na ni demul ndax jëfam du fi jóg mukk am na ñoo xamante ni duñu faatu duñu fi jóge ndax seen mbir saa boo foo xool gis ko foo lamb daj ko sëñ Abdourahmane ci ñooñu la bokk lu jamono di gën a dem ñu koy gën a découvrir di ko gën a xam di ko gën a bëgg fan yii rek li jëriñu ci moom fan yii mu fi bàyyeekoo li jëriñu ci moom doo koy xam kenn xamul ni mu toll mbiram kanam la jëm du fay mukk du wàññeeku mukk day gën a jëm kaw am na ñoo xamante ni sax bala ñu leen di gën a xam ñu jóge fi ndax xëy na bu ñu leen xamoon diggante bii mu daan jaabante bu ñu ko xamoon xëy na buntam dootul feex ba dootu ko mën te lii ko gën a loolu lépp ci kaw suuf kon kanam la jëm ñuy sant sunu borom daal di ko sant la yàlla di wax ne sak la woon sak la it c'est une présence qui rassure présence la bu doon rassurer waaye jógu fi tey la fi gën a nekk tey la ñuy gën a dund ak moom te incha allahu taala dinañ ci xam dara jërë ngeen jëf